ndoxum Touba la man nag loolu damaa jàpp ni ba ko Sëñ Muntaxa waxee ci daar bi rek maire bi ñoom seen yitte jépp ci ndoxum Touba la war a nekk ñoom buñ leen ko joxut sax kan ko jox ñu soutenir ko ndax ginnaaw léegi maanaam fi nit ñi boo bëggoon a dagg fii nii pour xëcc ndox da nga joxe 25000 autorisation. xam nga Abdoulaye Ka mën nañ ne am na lay ndax am na sortie bi fu muy joon a def bay wax maanaam budget Touba moom li muy rapport ci dëkk bi mun dafay facture maire yegg na ci ba ci centre commercial yu mag yi nekk fii Touba marché Ocass doon na wax ni bëri na ci immeuble yoo xam ne nii pour ñu fay sax patente maanaam kilifa moo lay woon ne la bàyyi bii bàyyi immeuble centre bi bàyyi centre bi ndax loolu it xañu ko mu liggéey. waaw loolu nag Abdoulaye Ka sun nijaay la si dëkk bi la dëkk sun wayjur la sun lépp la waaye kon ñun te ñuy doomi dëkk bi am nañ sañ-sañ ci moom am benn conseil am luñ ko wax. du ko loo xam ne mën nañu ko cee dimbalee loo xam ne ñu ko jege mën nañu ko bu fekkee dimbale woon ko ñun ñu dimbale ko bu fekkee li muy jëlee ci Touba da ko mënut a ci xaalis ci koom-koom mënu koo may li mu bëgg a liggéey mu liggéey ko te xam na ni moom am na passif pour liggéeyal sëriñ bi conseil na ko wàññi. conseil municipal yi fii maanaam boo laa lim bi man xamuma ko te yaakaar naa bëri na ñoo xam boo leen laajoon ñoom tool xamuñu ko te amuluñ ko jariñ ndax li ñu ko doon amal njariñ du nga wax sa xalaat ci dëkk bi wala nga wax dara ñu génn ni la laaj kaa ngi liggéey la naan déedéet ñoom information yi du ko war di jël di jox laaj amuluñ ko njariñ conseil municipal fi ne ni dafa am ay groupe yoo xam ne ñoo nekk fépp ñoom ñoo bu APR ñooy ñoom ñooy doon ndaw APR bu subaa ñooy doon ndaw Antoine bu ëllëgee ñoom ñu doon ndaw Abdoulaye Ka. mouvement bi nga xam ne ñoom daanaka fu ñuy wootee dara rek. waaw léegi waaw loolu nag lu ñu war a waxtaanee la nag. laati ba léegi nga jàpp ne comme maire daanaka du ressource bi gën ci sa dëkk rek wala subvention bi la état bi di subventionné ndax amul ay li nga xam ne moo di ay partenariat yu mu war a mun di génn ngir li jëm ci biir bi mu yor muy Touba. waaw man daal li ma koy conseillé ci loolu ci gàttal mooy comme moom mënut a mel ni maire yëpp ci wàllu dépense comme bu mel ni maire yëpp ci wàllu emploi. mu ngi dépensé xanaa kay day non non maanaam comme lu yomb maanaam ci wàllu dépense comme. nemmeeku nañ ko lool ci yenn kilifa yi nga am sa xew-xew mu indi la nagam enveloppe xëy na loolu moo ko fi gën a bari. loolu yow yaa ngi koy def loolu kay ñëpp ñu ngi koy def ñu koy yokk yow bis bu jot mu nga def dara. maanaam bu fekkee dama ne loolu képp la bu fekkee loolu képp la moom jërul wutub mairie bu fekkee xew bu am rek nga joxew nag dëkk bi moom nag tumuraanke wu fi moom. loolu yàlla ñàkk programme la li ma la wax ni maanaam man daal li ma koy dimbalee xam naa bëgg naa liggéey daal waaye li ma koy dimbalee daal mooy conseil yi na koy wàññi. conseil municipal yi daal amul ko njariñ te bari na lool bu fekkee da ngaa bëgg kër gu ne nga wut ko fa nekk maanaam koñ bu maanaam képp ku yëngutu fenn nga wut ko fa nekk. conseil moom mooy fay wala maire keesu maire maire bi mooy fay walaat kay duñ conseil municipal lañ wax du conseil Blaat Ka. moom dëgg la yàlla kon xam naa dinañ ci gën a ñëw rek waaye it beneen affaire bi nga xam ne moo ëpp solo ndax it muy wàllu ndoxu Touba ñu defee micro territoire ci fan yi rek ñu génn bëri na ci gox yu bëri yu fasanti ko ci biir dëkk bi jàmbat manque ndox bu ñu manqué ndox rawatina màggalu ren bi mu mel ni boor bi nga xam ne moo di boor yi Touba Ndiarème ñoom itam ñu ngi doon ñàkk ne 4 jours avant màggal 4 jours après màggal yëpp ñu 8 jours yoo xam ne nii amuñu ndox te mu ngi si leen seen ndox bi doog a ñëwaat su ma juumul yow mi sax sa boor yaakaar naa ne màggal bi yëpp pour amu leen ndox manquement ndoxu Touba bi te jàpp na ndox waxoon naa la ko neewoon naa la bi Sëñ Muntaxa defee sorti moom bëgg-bëggam xam nga murid yëpp ak jullit yëpp taalibe yi bëgg-bëgg Sëñ Muntaxa la ni wër te mooy bëgg-bëgg Sëñ Touba Sëñ Muntaxa dafa wax ni moom ndox mi dafa cité sax la dëgër man damaa jàpp ni fi nga nii kay képp ko yor jël am nga foo ko daanoo mooy sëriñ bi moom ndoxum Touba la bëgg mu doy léegi loolu nag la koy waral mooy
képp koo xam ne yàlla dogal na jox na la baat ci dëkk bi wala képp koo xam ne jox na la kattan goo xam ne nii mën nga koo liggéeyal sëriñ bi te nga mën ci ndox mi dara bu fekkee wax rek nga mën waxal bu fekkee jëf nga mën nga jëf sëriñ bi daal nee na wax na ko ñëpp di dégg mun ndoxum Touba sama yitte la ginnaaw université bi moom rek ka ma yitteel loolu kay amatul fi ne nii amatul loolu sa waay dina wax naan maanaam lay am loolu koy fi nii xam nga leen mooy programme bi. wax dëgg yàlla bu ñuy wax ndox maanaam dëkk moom ndox da cee bokk suñu biir bu mel ni Touba tey jafe na nga gis ci dugg ci benn salle ci dëkk bi fekk ci sas wi xel yi faaw nga am ñaari pompe ñu ci bëri léegi loolu lay def pour pompe buy aspiré ak buy aj ci kaw ngir mun nga mën a moo am pression ndox lu ko mooy ndox moom mën nga ko am. Touba sax ndox am na ndox a ngi ci suuf si ndox moom mi ngi ci même forage yi am na ndox ndax fii forage si màggal Touba gi man suuru màggal am naa ndox ban màggal nan ba am ñaari fan ma manqué ndox bu ñu manqué ndox bi ñu laajee doon mujj ñun ña benn forage su Daaru Marnaan bi moom moo coupé wul xam nga kon. mooy te tiwo boobu nag. loolu it dafa jur erreur yu bëri ci dëkk bi ndax Touba mun ma comprendre ndax man màggal yëpp fa ma dëkkee amuñu ñu ndox dañoo jël ay seetlu ndox ba ni màggal bi passé ndox bi nekkoon na ci beneen groupe ñu jëlee ko ci ñoom joxaat ko beneen groupe ndax jàppoon ni dafa ànd ak sabotage wala. Touba daal moom daal bu fekkee dama bëgg di xaar la de guerre wala ñu def ni fii def sëñ chef de village bu xayra bi sëñ Mbàkke mu sëñ Modou bu si jën bu mu wootee réunion bi acte boobu buñ ko mën nañ ko gën a continuer mu yaatu dafa woote ñu réunion ñu ni ñu Touba ñun ameem ndox lañ bëgg ñëpp kenn ku ne génne sa xalaat ñu xalaatee xam ne forage bi bu sëñ Modou bi am na ndox fii ci jàkkee seng tiwo bi fi yam am na ndox ñu dajale xaalis jënd tiwo woo ay plombier ab tiwo fa jógee ñëw fii moo tax tiwo bi fii day am ndox. waaw xam nga Touba Aziz dañ ne dëkk bu mel ni Touba wax dëgg yàlla Mbàkke gi nga xam ne mu ngi suñu wet benn forage moo fa nekk di fonctionné te Mbàkke doo fa dégg ñu jàmbat ndox bëri na ci mën nañoo cité dëkk yu bëri benn forage gën kaa bëri ñaar nga fay fekk Touba ci sama gëstu may na ma ne Touba ñu ngi ci ñii ne nañu 28 ñii ne nañu 30 forage ci biir Touba te mënuloo am ndox ba léegi jàpp nañ ne am na ci technicien yu ne bouclement yi nga xam ne dañ ko boucler forage yi bokk na ci lu waral jafe-jafe bu bari ndax it bu ñu ko organiser woon Touba du manqué ndox ndax quartier boobu du fekk ko forage bu fekkoon quartier bu ci nekk sa forage bi nga yor fexe nañ ba muy ndox mu servi waa quartier ba kese amaana jafe-jafe bu du am ndax Touba dafa am zone yoo xam ne dafa xóot bu ñu boucler forage bi tuyau yi bu fekkee du fees ci zone yu xóot yi rek lay versé ñi nga xam ne dañoo xaw a kawe chaque jour ñooy féete woon ñuy manqué ndox ndax jàppoon ni forage yi ba léegi jot nañu organiser waat taxawaayu forage yi. waaw li ma jàpp mooy forage xam nga ndox moo xam ne chaque jour maanaam ñu am indi coowal ndox bu tey jii ñu ne ñi ñoo fatt forage yi ñu koy jiñante loolu moom li ci gën daal mooy ñu def li sëriñ bi wax sëriñ bi daal nee na ndoxum Touba da koo ñor wax na ba tudd la de guerre bi. te forage yi léegi Satu Ndoye it benn Satu Ndoye la duyu te Satu Ndoye bokkoon na ci liy aar forage yi nga xam ne Satu Ndoye bi day fees mën di servi balaa vide moteur bi mën pompe bi mën a noppale ko bu Satu Ndoye bi vidé moo ajaat ci Satu Ndoye bi mais forage yi. xam nga forage yi xam nga fi bu fekkee forage yi ngay tëkkaleeg Touba forage dafa war a am ku fa nekk di ko contrôler léegi forage bu nekk am koo xam mooy responsabilité forage bi ñu jox ko mu di ko doxal waaye bu fekkee forage boo xam ne forage bi pompe bi yàqu lu def ñoo cotisé jënd pompe yooyu forage it bu fekkee ñu dëkkee ca koñ boobu amuñu boobu yooyu xalaat it manqué ndox mi daal organisation lay laaj moom waaye comme ni ñu def nii bu màggalee ba pare rek ñuy coow ba màggal gi jàll bu si kanamee tuuti ñu am genn wàllu gu am ndox genn wàllu gu amul ndox am ñoo xam romb na tàmm nañ rootaan bi
programme bu baax di nuyu suñu benn grand technicien plombier la ñu gën ko xamoo ci Pape Dioum moom itam bëggoon na ci joxe xalaatam rek ne forage yi moom jàpp na ne lu ëpp sax xëy na du sabotage waaye jàpp na ne it des station courant bu bari moo koy waral ndax forage yi dañ ko bàyyee courant dëkk bi rek te kër yi sax amuñu courant bu doy ba forage yi di mën a tàgge par màggal ndax jotutoon it état bi jàpp yi ñu doon jàpp ndax gis nañ saa su màggal ma sona jëm si dañuy nemmeeku ay groupe yu mag yoo xam ne day renforcer poste courant yi renforcer forage yi te loolu amatul ndax loolu it gën a sookeel ndox man moom loolu convaincre moom ab courant bu faible mooy téye kii loolu moom parce que déet man damaa gis man de gisuma ñuy jaay ndox nii wax seen pompe yi ñuy jaay ndox ci dëkk wala seese yi ñuy jaay seese ndox man seen pompe yaa ngi dox ci courant bi dëkk bi lan branché moom kay fu man kay ndox mi leneen leer moom laa ci bëgg a du loolu bi nga xam ne moo fa nekk ci benn forage bi série bi ndox mu neex fii ci Touba yaakaar naa moom la moo ngi filtré te it wax dëgg yàlla ay camion chaque jour ñu ngi distribué di jaay mosuma dégg fa forage bi kii yëpp te ren jii sax moom ko dëkk bi moom courant bi dañoo yokk poste yi sax courant bi dafa gën a am doole courant dëkk bi ren ni mu mel wuute nag na mu daan mel ren moom problème mu courant mën nañ koo jàmbat waaye daan na gën a métti. kon jàngat bu njëkk ci forage yi ndox mi nga jàpp ne dëgg-dëgg solution bi. dëgg-dëgg solution bi daal ndoxum Touba ñu am ñoo xam ne dañ leen koy jox ba pare jox leen ci responsabilité buñ échecgee ñoom ñoo échec ñëpp xam ko ci dëkk bi forage bu nekk am ku ko yor nekk responsabilité forage bi dëkk village yi sax loolu dafay am. boo demee fii suñu kër dëkk nguma ngeewul dëkk yi ko wër da nga gis dëkk yoo xam ne dëkk bu nekk da ngay gis koo xam ne ca forage ba lay xëy di wàcc forage bu nekk kooka am lépp loo xam ne nii yëg na ko ca forage ba mu signalé ko ña ko war a dox àddina lépp ci organisation la wax waaye comme nii rek bu ndox manqué bu déwénee ñu koy jiñante naan fii leen fatt léegi-léegi sax ñu vidéo benn moom daal loolu doy naa ñu wax ne est-ce que du jar a réinstallé waat defaat installation yu yees sax jël ko quartier par quartier ndax ba léegi jàpp na ne am na ci ñoo xam ne ay saboteur lañ ay anciens yoo xam ne ñoo nekkoon ci wàllu ndox bi ñoo gën a miin fi nga xam ne fi la tuyau yu mag yi jaar ak seen i wan yenn saa yi ñu tëj ko wala ñu wàññi wan bi ba ndox pression bi war a am du dem. ndox mi daal li tax mu manqué waxuñu ko xam naa daal yaakaar naa ku ñu ëpp kaddu moom xam naa dana dajale ñi séq ndox mi ñëpp toog kenn ku ne du xool sa morom kenn ku ne ñu laaj ko li ci responsabilité bi ndox mi wax ndax sëñ wala bokk ay borom yi dara jot ak nañ seen tànk ci ndox mi. sëñ Abibou sëñ Fallou kay li mu wax lu leer la xam nga sëñ Abibou moom li mu wax leer nee na moom dafa xajut ci ay caaxaan ak kii moom dafa bëgg lépp di leer te ñii ñu ko booleel ci ndox mi nii ñuy doxe mënu ci ànd ak ñoom ndax ay njuuj jaaj am na ci te moom moo la gën a xam ñëf yi ndax moom moo ñu ko gën a xam te nee na ay njuuj jaaj am na ci ah jàpp naa balaa déwénee des na rek la ndox mi. kon ndax bu état bi jëloon Lac de Guiers bi dugal fii ba nga xam ne moo koy saytul boppam amaana jafe-jafe yooyu yëpp mën naa jeex ndax danañ ko saytul seen bopp. waaw kon de courant de fi mu ne nii moom man bu courant coupé sama kër dana fi ñu bëri danañ coupé courant bi nga xam ne moom ñoom ñoo ko yor di ko saytu moom wax dëgg yàlla courant baa ngi dox. kon sëñ Abdou gannaaw mbir boobu egg rek Lac de Guiers bi dem ba Sawane Bawane yaatu lool ci biir Touba Mbacké li ko wër sëñ Abdou Sëriñ Mountakha Bassirou yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér dafa yëkkati li nga xam ne moo di ndimbal lu bëri lu toll ci 100 millions jébal ko ñi nga xam ne moo di njabooti Maroc ak natt ba leen fa dal ñu ñaan ñi fa dawal yëpp suñu borom yërëm leen te xare la àjjana naka la gisee boobu jëf. waaw jëf moom dafa mel ne li sëñ Touba daan def ci tànk sëñ Touba rek da jaar sëñ Touba bu Mauritanie masa am ay jafe-jafe ndax ñoom doomu aadama lañ xam lam man lépp da ko cee def France jamono bi nga xam ne France ak Sénégal benn lan bu Sénégal amee jafe-jafe Sénégal amee jafe-jafe bu masa amee jafe-jafe lam man lépp da ko fay def
àddina bi fu mu saa yëg jafe-jafe ba Arabie Saoudi dit parce que ñoom loolu nag day réalité réew mi bu njëkk wax na ne réew mi bu nit masaa lakkale donte ña lakkale ca tund woowu ñoo fa ëppoon doole ci alal da nga gis koo xam ne ñetti mbubb doo nga lay am waaye dana jël menn buum ma jët leen ko donte ñooñu sax seen mbubb yëpp la ko waaye loolu ihsaan la loolu moom xanaa kay ñun ñoo jéem a fob loolu mu doon jëfandukaay boo xam dañ koy dimbalee solidarité. kon looy jàppee ñenn ñi nga xam ne seen gis-gis day wuteeg sa bos lool ci saa su sëñ bi dafee jëf jëmale ci biti rek ñu ne xajal na fi wala xajal na fi di ko wutal sàkkal fu muy jëf fu muy jëf. ñooñu loolu bu fekkoon loolu maanaam loolu àdduna bi bu dexoon noonu comme ñooñu est-ce que dana am kër yu dëkk bu fekkee lépp lu xaj ci benn dëkk rek du agsi lépp lu ñëw Sénégal rek xajoon na fa mu jógee waa bitim réew booy xool sax gisoo màggalu Tuubaa day am waa bitim réew maye seen maye goo xam ne nii xajoon na ci seeni bis waaye nag yërmande yàlla ji ku nekk ñoom dëgg-dëgg xam nga bu fekkee man Abdou Aziz Ndiaye rek man damay xàmmee ku nekk fekk ku nekk fii kee moom doole bu aadama lay xam surtout tax jullit bi suñu borom waxoon ni moom mooy leen ci buumu yàlla gi loolu moom lay jëmbal acte bi bu ñu xamoon acte bi symbole bi muy dimbali ci Sénégal est-ce que loolu xamoo ne waa Maroc bu àggee ci ñoom ba ñëpp bu ñu amoon ci Sénégal benn cofeel dana am ci Sénégal junni cofeel waaye loola daa am jëf yooyu day kawe ci koo xam ne nii mën na ko umpale ren waaye déwén mën na koo xam. dañoo jàpp ne geste bi suñu ministre étranger waroon a def maanaam suñu Mountakha dafa ko defal ba mot sëkk. suñu Mountakha gi àddina bépp la defal moom royteef la moom xam ne ñenn ñi ci wàllu àdduna ñoom li ñuy def lépp ci ay fee lañ koy def ci ak logique waaw loo xam ne dañuy jàpp ni li logique la mbirum yàlla nag bi ko nit ki defee ba pare bi mu koy door a def da ngay jàpp ni logique waaye lu àdduna yi gën a dox ngay xam ne lii lu logique la loolu mooy jëfi sëñ Mountakha ak jëfi ñi nga xam ne saayir si rek la ñuy jëf. jërëjëf sëñ Abdou kon gars yi critiqué ci jëfu sëñ bi nañuy bàyyi xel bu baax a baax ne tolluwaayu sëñ bi ak seen tolluwaay bu benn ñooñu fañ toll rek lañ mën a jëfee mënuñoo jëfee neneen sëñ Abdou yaa ngi fii ci diwaanu Touba ñu dugg léegi ci li nga xam ne moo di actualité bi xew ci réew mi wala di lëmba réew mi sax mu di wàllu politique waaye Touba ñu léegi sëñ bi kàddoom bu mujj ci lim doon ci wax ci xeetu politique fas yéene woon a aaye lépp lu koy nuru ci biir dëkk bi te réseaux sociaux yi saa yoo tijjee éléments yi ngay gis ñu leen di affiché ci kaw ak wax yi ñuy teg seen kaw lu ci ëpp ci njabootu Touba waaw politique bi moom fi mu ne waaye loolu nag dafa mel ne yàgg naa am ndax boo seetloo dafa am benn système boo xam ne nii comme politiciens yi dañ koy jëfandikoo xuma fu ñu ko jàngee nag mooy bu la yàlla sagalee maanaam ñoom ñuy doxal seen doxalinu àddina boo ci bëggee dugg ñu jàpp ne yow boo ci duggee ñoom mën ngaa caa def lu gën leen la ñuy def ñoom maanaam dañ la koy bonalal li ñuy njëkk a def mooy yow xamale ne fii moom bu terrain bi boo fa xasee duggoon dañuy sàggi sab-sag moom léegi nga noppi ca nag boo ca noppee ba ñuy daw ba mbëkk fekk na ñoo la noppiloo boo waxee boo waxut ñun kilifa yi dañoo war a wax réew mucc ci yombul di sëñ Baabu. waaw loolu waaye te géewu politique bi fan yi jaxasoo na lool ci jamono ji ñu toll ni ñu doon laam-laamee président dina dem ak di dem bu jëttement di ñëpp am nañu benn demul tànnee comme Amadou Ba la ak ginnaaw bi mu ko tànnee gis nga parti ba na mu demee maam muy jaaw jaar na fii nii Aliou buy jaar feneen naka nga gisee boobu ko ca xool ci biir APR. loolu moom man dama jàpp mooy même ñi nga xam ne sax dañoo xalaat génn du ma leen balaame parce que buñ tànnee kenn yow nga jàpp ni kii nga tànn mu warulaa mën a jiite yow dangaa bëgg li mu bëgg nga am programme loolu moom sénégalais yi ñooy àtte après